Dakar Dem Dikk asalaamaaleykum ñu ngi leen di dalal jàmm ci Dem Dikk TV seen web télé bi njëkk ci wàllum dem ak dikk fii ci Sénégal tey dañu fas yéene jox kàddu gi waaye jëfandikookat yi ngir ñu wax ñu offre bi nga xamante ne Dakar Dem Dikk jagleel leen ko muy taf-taf yi di Liberté 6 Ouakam Ngor ak HLM Grand Yoff reportage Mame Diarra Diop Ka. taf-taf di bus yi Dakar Dem Dikk jagleel way jëfandikukat yi ngir yombalal leen dem bi ak dikk bi ci lu gaaw te am kaaraange. waaw ni ñu def moom baax na wax dëgg yàlla ni ngeen di def nii baax na jaar na yoon teg ngeen ko ci yoon jaar na yoon wax dëgg yàlla amuñ ci dara lu ñu naqari fu mu nekk dem dikk moom fu mu nekk nii wax dëgg yàlla moo ko yor fu mu ne nii wax dëgg yàlla satisfaire nañ ñu 100% ñu ngi dem ci anam yu wóor ñu ngi dem ci anam yu baax fu mu ne nii kontaan nañ taf-taf bi tamit gënal nañu ndax léegi heure bi dafa gàtt nit ñi dañuy gaaw a dem taf-taf bi arrangé nañu bu baax a baax a baax a baax dëgg yàlla arrangé nañu de dem dikk kay moom sero fët fu mu nekk nii wax dëgg yàlla yéen ak ñuy toppatoo bu baax wax dëgg gis nañ ci suñu bopp daal gis nañ ci suñu bopp. tijji nañ yeneen ligne taf-taf lu ci mel ni Liberté 6 ville HLM Grand Yoff ville Ngor ville Ouakam ville Casba Apix bu ngeen taaxirloo tuuti Dakar Dem Dikk dina ubbi yeneen ligne taf-taf ngir oyofal seen dem ak dikk ci biir Dakar. bon vraiment li Dakar Dem Dikk par rapport ak taf-taf yi ñu créé Liberté 6 Ouakam bon initiative bu rafetlu quoi bon teg nañ ci usagers yi conditions yu wóor yu leer xam nga ñu ngi voyager ak ay am fréquence yoo xamante ne yu régulier bon xaaratuñ ba sonn toggatuñ ci arrêt yi ba yàgg ji vraiment li directeur de Moussa Diop ñu ngi ko ci encouragé di ko ci remercier vraiment kontaan nañ ci trop wax dëgg yàlla facilité mobilité bi bu baax a baax a baax ñëpp gis nañ ci seen bopp. sama avis nag ci taf-taf bi lenn rek la mooy c'est vraiment très intéressant bi muy doog a départ Ouakam on était les premiers donc dafa doon loo xam ne que dafa révolutionner en même temps transport bi fii nii ci Dakar on met le client au centre des préoccupations bien-être am ak confort am la ñuy xool fini la recherche effrénée du profit parce que duñu taxawaalu ci yoon bi vraiment. gaaw na efficace na donc arrangé na nit yi vraiment. waaye jëfandikookat yi ba fi ñu toll nii jàngoroy coronavirus génnagul ci réew mi ñu ngi leen di ñaax ngeen yokk cet gi ak sell gi. lii lañ leen indiloon tey ci seen émission micro trottoir di yaakaar ne gis ngeen ci seen bopp bu baax ci offre bi nga xamante ne Dakar Dem Dikk jagleel na ko askan wi muy taf-taf di leen jox dig daje ba beneen yoon jërëjëf.